kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu tawat yàlla foofu seen ci ab féetu ginnaaw yàlla na suñu borom génne ba koy saa su ne mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne mu ne leen actualité lamb ne dañ fay jëli ko waxtaane ko waaye ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 22 juin incha allah di dimanche bii ñu jëm diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zarko démb def nañ seen dernier face to face tàng na lool yaakaar naa démb ku ñëw 2STV sa xol sedd na ci ñaari mbëri la fa am ak la fa xew ak ñaari mbëri lañ waxante ak lañ nar la 22 waaye kii ñu toogal kenn doon ko présenté muy coach Sa Thiès di coach école de lutte Balla Gaye muy Lamine Golo fas yéene waxtaan ak moom ci lamb nan la ñuy waajal ak démb nan la gisee face to face démb nag dañ ko génnee biir 2S lu waral ñu génnee ko loolu dañ ci waxtaan ak coach ñu naa la ziar maa leen di fay di leen nuyu bu baax ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg donc ñu fa ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal waa parti Lamp Fall jàmm ak tawfeex di ñaanal waa parti Lamp Fall jàmm ak tawfeex lépp lu bëgg si parti bi rek borom jël nuyoo bi di ko teg si loxo secrétaire bi comme d'habitude ñu ko di ko tegaat si loxo kilifa gi ñu naan ko Balla maa ngi ñaanal jàmm ak tawfeex lépp lu bëgg suñu borom defal ko si nuyu tamit Laye Dieng Dambu fils de Balla Africa ñu koy wax noonu ñëpp maa leen nuyu su ma limee rek damay jëm Kare borom Touba maa leen nuyu ñoom ñëpp di ñaan jàmm fii si parc bi ndax ñun fii famille la quoi heure boo lañ fekkee gis nga kafree moo fi am kon maa ngi ñaan liñ bëgg yëpp suñu borom defal ñu tey woo gars yi rek comme ñu naan parti Lamp Fall ñooy disponible location baa ngi fii voilà yaa ngi fii lépp maa ngi ñaan jàmm amiin macha allah laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy actualité muy face to face bi ak le 22 dañoo gis Lamine bu combat bi jege dafa xaw a def teg jamono yi passé la commencé non boobu dañoo nekkoon si liggéey bi rek xam nga nit moom soo tollee si liggéey da ngay liggéey rek ndax soo waxee li nga wax yëpp commencement après da ngay concentré wu nekk si sa liggéey wax dëgg yàlla fi ne nii mën naa ne lépp luñ amul woon ba léegi dootuñu ko amati signature yi am te lamb ji dafa baaxoo tey jii pour ñu communiquer si pour nit ñi xam combat bi dayoo bi ak fu mu toll ndax combat bee dafa tàmbali woon di nëbb combat bi moo tax il fallait ñu communiquer si wax ci def ci loo xam ne ni amaan tey ji dañuy yëkkatiwaat bis bi loolu la am na solo loolu moo waral démb face to face bu tànn mais démb ñu gis face to face boo xamante ni ñu gis beneen Sa Thiès boo xamante ni gars yi xamee wuñ ko foofu ñu gis Sa Thiès bu tànn Sa Thiès boo xamante ni dafa nekk mayul Zarko dara di ngeen ko yebee la wala ñu fi bëgg waaw non du dara saa lamb la rek te signature bi moo laajoon loolu rek te yéen comme li ngeen wax rek bii mooy deuxième fois signature Sa Thiès yéen ko yàgg ngeen koy jël signature mosoo leen koo gis mu mel ni mais da ngeen di xam ni xëy na ki mu dajal moo tax mu mel ni ki mu dajal moo tax mu mel ni mais Sa Thiès ñëpp xam nañ ci ko du serein la du yaru la du mën wax wax ju baax la du mën wax wax ju rafet la mais dafa nekk ak koo xam ne dafa doy waar quoi te day jaxase Zarko waaw day jaxase quoi te nit ku baax du jaxase te Zarko tout le temps rek mu ngi xool loo xam ne population bi dana koy jéem a def pour population bi wax ci loolu la toll ak Sa Thiès rek Sa Thiès bañ ko may dara rek war ne ko comme te yow miy mag yaa mënul bañ yenn yi man miy xale duma ko bañ macha allah mais démb mu Sa Thiès communiqué Sénégal ñu bëri xëy est-ce que Sa Thiès ñu communiqué ak nga xamante ne mooy Zarko bëri naan Sa Thiès non lépp li ko indi mooy tey jii Zarko moo war a génn si diggante Balla Gaye ak Sa Thiès ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay Balla Gaye heure bii du woon heure ñëw combat Sa Thiès Zarko bi moo tax mu ñëw moo tax ñëw te biñ tabaskee ba si suba ga la Balla Gaye tàmbalee ànd ak rax ñun ñooy ànd ñun ñëpp Balla Gaye ngay contact ñu ngay jàppale nga xam di yéeg din di physique di def lépp musculation et tout ça mais soo jógee rek toog naan ko ay Balla Gaye ngay bañ a dégg loolu lan lay nduru loolu lan lay nduru parce que nee na démb laataa muy ñëw signature yi déggante naan Balla Gaye moom Zarko non loolu waxul dëgg loolu Balla Gaye sax mettul na ko mais Balla Gaye ko fekk muy toll Zarko du baax Zarko dafa def si xelam si Balla Gaye nee na Balla Gaye la bëgg a bëri Balla Gaye nan lay indee ngémbam raqam ngémb ko pour di faral Zarko loolu est-ce que xel yenn na maana Zarko su xamoon li xew ak su xamoon li koy yor dina yem sa commencement ba laa ko tàmbale baal Balla Gaye baal Balla Gaye mi ngay jëf famille kenn du si dugg yemal si làmb mais yi muy def nii yëpp day diaboliser ñiy jàppale Balla Gaye jàppale leen Sa Thiès Balla Gaye ak Sa Thiès nii la mateeg soir ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dara du leen xaajale si àdduna te Balla Gaye lépp lu xam lu mu mën loo xam ne si wàllum entraînement ak si lu mu doon pour Sa Thiès daan Zarko Balla Gaye mu ngi ci bañ jógee signature démb bu ñu nga entraînement kon am na ñun ñëpp ba ci Youssou Ndour ak ñëpp
kon am na yenn yoo xam ne Zarko moo war a bàyyi wax bi loolu mooy merloo Sa Thiès si yi muy dugg quoi si yi muy dugg loolu mooy merloo Sa Thiès Balla Gaye mooy indi Sa Thiès lamb mais ça ni muy waxee nii est-ce que le 22 noonu la war a ñëw parce que dañoo gis ñenn ñi ne Sa Thiès bu énervé Sa Thiès boo xamante ni dafa yàqamti Zarko est-ce que noonu la war a ñëwee signature la rek signature la ne jàpp leen ni tamit signature la rek signature mbër def na fi lu ne te su ñëwee sa biir géew ba da nga naan non non léegi moom ñun signature nañ jour lamb de biir géew ba su laajee ñu accéléré ko ñu accéléré ko lu mu laajee ñu def mais jàpp leen rek pour le moment si signature la woon rek signature bi lépp lu mu war non lii mooy neexal lamb Balla Gaye Siteu mu ngi doon fattu combat bi pourquoi pas tey ji Sa Thiès du wane ni mbër la Zarko du ñu wane ni mbër la tey ji loolu la rek mais du leneen xam nga avec Albourakh tout est possible mais est-ce que du kaani bi tam kaani bi fa lépp am na suñ fi laajoon xoolal su laajoon poobar ñu poobaraat ba mu saf kaani gi sax dafa tuut dañ si waroon boolewaale poobar ba mu saf lamb moo baaxoo coow macha allah am na solo en tant que coach tey démb moo nekkoon seen dernier face to face te yaakaar naa ci la gars yi di nattee ñaari mbëri seen tolluwaay seen ni ñu waxee tey kiy préparé Zarko tey nan nga gisee kiy préparé Sa Thiès nan nga gisee tey seen adversaire Zarko gisuma si moom dara luñ jaaxal wala luñ yéen bit la wala yàllaa tax ma gisuma ci moom dara Zarko lu arbitre cible Sa Thiès dóor mu daw songe ji ñu daal maa gisoo surtout ni yow du xaar péage lay jaar Zarko dawal Sa Thiès jënd na carte péage bi ba chargé ko bu yàgg du rang sax si péage bi si kii bi lay jaar rapido déggoo ma xanaa mais ba nga gisee seen shooting ñoom dara Sa Thiès def na li mu war a def shooting nañ ak yooyu yëpp man daal li ma bëgg si Sa Thiès mais am na ñu ne Zarko moo gën a pare li ma bëgg si Sa Thiès mooy Sa Thiès diis na am na endurance contact na lépp lu yaramam bëgg rek mu ngi koy def Sa Thiès lañ bëgg bu athlète bu rapide bu gaaw su arbitre sifflé dinañ xam ba xam Sa Thiès daal diis ak diisu liggéey ngeen ci yooyu yëpp su sa arbitre sifflé dinañ xam ba xam Sa Thiès liggéey na wala liggéey wala diis na wala diisul démb Modou Mbaye laaj na ko laaj bu am solo nee na ko ba xam sa médecin xool na parce que daa amoon lu doon jib ay Sa Thiès wéruta daa blessé te combat bi mu jógee ñëpp nee nañ dafa blessé bëri waale ko moo tax mu ñàkk côté boobu noonu yéen si moom yéen a sonal Sa Thiès yéen Zarko moo feebar Zarko moo nekkoon Côte d'Ivoire di entraîné fajuwaale mais du loolu dégg ngeen que Beuz waxu ko Eric Favre waxu ko Zarko moo feebar Sa Thiès mos sa feebar dara mosu koo jot nee na Modou Mbaye man maa ngi ci jàmm ak salaam musal leen ma ci ay médecin dew ma ci médecin débaano Sa Thiès deful woppul dara damm ko maa ngi leen di ñaanal Zarko bi sax comme te faju na ba wér yàlla na ko suñu borom gën a yokk wér yokk ko Sa Thiès ba le jour si suñu borom defal ko ndam macha allah am na solo mais démb ku ñëw 2STV gis nga course Lamine Golo dañoo gis tam beneen course boo xamante Lamine daan ñëw indi ay mbërëm toog calmé wu ba signature bi jeex mu àndaat ak ay mbërëm dem mais dañoo gis démb policiers yi génnee Lamine Golo policiers yi génne ñu ma de policiers yi dañ ma dégg may coow ñu ne ma jugal bi ñu ne ma jugal man maa jug génne sama bopp xaaruma kenn di ma jiital man maa génn ba dem ibbi sama oto dugg si biir kenn topp ma policier topp sama ginnaaw la ma waral ñu ne la ko parce que mooy wax yi wax xam nga Zarko yooyu la bëgg yaa gis may génn maanaam Lamine Golo nii nga mel foo dem ñu génne la di moom chaque jour day wax lu ko luy diaboliser rek man mosuma di génn signature c'est la première fois ñu génne ma signature te dañ ne ma jugal rek ma xam ne si génnal lañ jëm xam nga tey jii liñ naan ku xam fa nga jëm jarul ngay xaar ku la fa yóbbu man damaa xamoon fa ma jëm moo tax xaaruma kenn naan ma nii ngay def wala nii ngay def dañ ne ma jugal rek ma jug génn ndax man kilifa laa xam naa sama bopp du ma toog di xaar policier di jàpp sama loxo ak di la jiital ak yooyu man ku respecté homme de tenue yi laa du ma yàq seen liggéey mais li ma doon wax diggante man la ak Zarko ak kii ànd ak doomu daal kii ànd ak doomu daal waaw ndax kooku moom jëkkatoo ñëw jëkkatoo moom moo taxaw ne na ma yàlla baal sax si wax ji na maa ngi jéggalu si internet néeg géejawaay ñi fa nekk ñëpp ay góor jigéen lañ muy mbër ak entraîneur waaw ki indi doomu daangu wax la voilà mooy bi doomu daangu di wax ak Youssou Ndour baa nga ko sa entraîneur yi nañuy dem di entraîner seen mbëri te bàyyi dem ay Touba di def yooyu si laa taxawee tontu ko ne ko doomu dàngu waxal say wax te génn si entraîneur yi yaa ngi Youssou Ndour la waa ji toog si suuf ñu ngi toog denn mu ne entraîneur yeeg mbëru géejawaay yëpp ay góor jigéen ma taxaw ne ko soo si suñ ñaaraatee saaga ko mon excuse maa ko saaga bi ma ko saaga si ndax boobu mer na si la Zarko di wax ay waxam ma saaga waale nga saaga Zarko waaw si laa taxaw saaga di saaga gars yi yëkkati ma jóg parce que dafa mel noonu bëgguma koy tooñ man su ma ñëwee damay puur du ma werante du ma wax du ma dugg si détail mais yebeel weesu nga taxaw ne mbëru géejawaay ak entraîneur yëpp ay góor jigéen la kooku waxam mbëru man ngay waxal kay ndax man maa fay entraîneur bu fa taxaw man damay góor jigéen man damay ragal wala man damaa ñàkk fayda wala taxaw boog sama moroom góor di wax yéen yi ma koy bàyyi mu seet loolu la demee rek loolu laa après si la ma semi yi nee ma jugal ma jug si laa génnee dem mais ñenn ñi nee na bis bi da laa dépassé de moo tax ngay doxalee noonu kan moo maa tiit
Youssou Ndour ak doomu Dangu tiit ci Sa Thiès ak Zarko gis yéen a dépasse. non man dama la benn affaire gis nga tey jii làmb su ma demee ba toll ak li ma suivre si làmb bi presque ci 20 ans ma nekk ci làmb 20 et quelque sax laay wax ma nekk ci làmb su ma bis bii mënee dépassé ma xooli waat sax boobu Youssou Ndour Talfa moo ëpp enjeu combat bi moo ëpp enjeu doomu Dangu mu kaname mii daa am danger kii tànk yi baax soo ko fàqee mu ñëw Dangu dafa kaname lan moo am danger si moom Dangu handicap bi nekk si bébé Elton ak ay giri Bordeaux yooyu moo ne ci moom soo ko fàqee mu ñëw daa kaname dafa kaname waaw loxo yi la yaakaar day xeex Youssou Ndour dina dox si koom waaye bàyyi ma waaye boobu yow doomu Dangu mënul dóor góos bi dóor su la korul du la dóor te su jëlee coup du xeex doomu Dangu yi mu koy neex mu koy naqari Youssou Ndour ko gën a féete xale dina xeex ak moom dina bëri moom mais nee na lu ngeen ci bañu te bañu ko ci te damaa gis doomu Dangu bu contact ba kanam gi xoof waaw Youssou moom deful dara moom Youssou moom xëy na deful dara mu ngay tëdd ka nelaw mais li ma la mën a xam ak dem Touba fu ko Youssou Ndour jàpp daan fu ko Youssou Ndour jàpp jël bi làmba jël bi mais nee na yéen entraîné wu leen yoon Touba bi ngeen topp appayage bi seen xaalis bépp fayee ngeen ko payage moom c'est que fa juum sax Youssou Ndour biñ ci moom daf ne jeudi lañ dem te Youssou Ndour biñ kii Tabaski ba sa ginnaaw suba sax may dem ngaabu laa doon dem sama kër maam Youssou Ndour man maa ne ko kaañ dem sama kër maam ngaabu damay jaaraale jumaay Touba julli fa siyaare dem Youssou Ndour ñu pare xam nga lan lañ def sax li gën a de dañoo jógee diine entraînement fajar gi ba pare fajar gi lañ entraîné ba pare ay 6 heures du matin 7 heures ñu ñëw suñu kër yi xëppoo ndox ma ni ñu dem moom sax xam nga mu ngi naan entraîné jour dañoo entraîné ba pare dem te biñ jógee Touba si guddi gi entraîné suñu contact la moom xamul sax li muy wax loolu yàqu dara suñu kii entraînement jar woon nekk fi di leeral mais dañoo bëgg nañuy bàyyi di dugg si vie privée jàmbur lamb la Youssou Ndour am naa droit man ànd ak moom fu ma neex ndax Youssou Ndour yemuma si moom entraîneur man baayam laa taxawaay bàyyi laa taxawee moom Youssou day bëre man maa koy taal sama moto maa koy yóbbu Youssou man day bëre man maa yëg sama xaar ci ko def si moom sama digganteeg Youssou Ndour ku ciy wax del wax loo xam Youssou Ndour sama rakk la sama frère la sama lépp la Youssou tey su ma ibboon suñu kër néeg nag kaay fii ngay préparé combat mu yow te fa lay ñëw wax na ma ko ma soon ma ne ko toogal fi nga doon préparé Youssou sama kër sax la bëggoon nekk si combat bi man maa ne ko toogal rek toogal seen kër mais bis bi du dis yow préparé Youssou Ndour préparé Sa Thiès ñun ñaan ñëpp nga war leen a toogal seen ñoom ñaan ñëpp ñu ngi kontaagandoo nga naan ma nangam ak sàngam ñu ngi préparé ndoo combat bi lii dafa yomb ci man ndax Youssou ak Sa Thiès ñu ngi tamponante di dalante di contact lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo benn def lii yomb na si ñun amul problème te école de lutte Balla Gaye mbirum sàcc bi ñu dégg démb sàcc nga ak mu am coow Zarko ne ko sa moromu papa la daan ak yooyu mbirum sàcc bi nu mu demee non man ay waxi sàcc ak ay yooyu yëpp seen waxi bopp la ñoom ñaar loolu seen waxi bopp la man du ma si communiquer loolu da ngeen koy laaj Sa Thiès mais tey nga nekk encadreur tamit Sa Thiès dem ba toll ci benn niveau ba nga xamante ne mu ngi mbëkkee di buuxe ndax loolu du ko indil ay noon ci biir làmb ji. lan la mbëkk kan la mbëkk kan la Modou Mbaye diggante Modou Mbaye loolu du dara loolu dara c'était juste des affaires yoo xam ne lamb la Sa Thiès tàng na Zarko tàng na tey jii li Sa Thiès def xëy na su ko defoon ci kanamu Zarko sax Modou Mbaye xëy na Zarko ba ma ko Sa Thiès da ko ba ma loolu du dara loolu lamb la te Modou Mbaye ko am compréhension la génn na dem si live am dégg nga nee leen sama diggante ak Sa Thiès génn leen lan sax bokk nañ ko fanaan ñoom ñaar xamante nañ bu baax ay xarit lañ ay xarit yu baax ay xarit lañ dañuy déggante xamante nañ bu baax a baax yooyu làmb la xëy na nit ñi nag suñ ko gisee si gis-gis mën nañ koo gisee neneen mais amul problème quoi tàngoor la woon ak yooyu Modou Mbaye man mii nag waxtaan nañ si Sa Thiès xam naa dina ko woo dinañu wootante ñoom ñaar loolu moom tëdduma sax di si xalaat ndax damaa xam seen diggante ñoom ñaar macha allah ana Dame Sadji bi bon nañu wax si Sa Thiès kii ba pare Dame Sadji bi faaw ñu laal ci moom ñëwee léegi ci lan ngeen ne waaye mu ngi entraîné mu ngi si combat Sa Thiès bi nga xam ay nangam ay si la ne Balla Gaye daa sajalaat si la ne si entraînement nee naa raxam dafa am combat Balla Gaye mu ngi si combat raxam fi ne nii mu ngi jàppale raxam mu ngi koy poussé mu ngi def lépp lu war si moom mu ngi def lépp kay jeex na Balla Gaye noppalawul te parewul pour noppal mais ba mu jógee UNICEF ñun dañoo gis Balla Gaye bu sol bourse mais en tant que coach yow toog nga ak moom wala fekk nga ko mu simmeeku ban Balla Gaye nga gis Balla Gaye daal sawaay dama nekkoo fi ay fekk mu simmeeku entraîné na bis bu lamb jo jotee gaa yi laaj ba xam yooyu ñëwaat Balla Gaye daal li ma la ko xam su lamb ji su arbitre sifflé wala su simmeekoo ba dongale di ngeen xam ne Balla Gaye liggéey na liggéey naa moom jarul di wax bàyyi leen ba ñëw rek lamb ji yàggatu lamb yooyu yëpp weer lañu rawante naa démb ko si dañ ko kii fay 2S mu ne ma Siteu daa wang Siteu daa wang yaa wax loolu non man waxuma dama ne Siteu liggéey na ba wang
liggéey na ba woon loolu dara nekk si entraîné na Siteu dama ko gis muscle sajji boo ñërëy na taat ya wang na dama cee kontaan xam ne Siteu bi dañ nay coono gis nga Siteu bu pare liggéey na ba wang daal laa wax gis nga wang bi dafa rëy de. am na solo mais sa diggante ak Abdou Seck lan la live bu ngeen fa dajee yéen ñaar du yomb non non bu ma wax dama mosuñoo daje live nga wax ay daje live du yomb dañoo leen live faram non mu benn yoon lañ daje live boobu te daa tàmbale man dama dugg di tontu nees ak caat kii mu dugg te ba mu duggee nuyu laa ko teel a freiné mu teel a freiné gis naa ngay vidéo ordre naan di ko wax nag naan ko toog non boo yooyu dama maa ngi ñoom bokkuñu sax maa ngi ñoom état bokkuñu sax level bi ñu nekk maa ngi ñoom tey ji ku ma fekk may tontonteeg ay Abdou Seck wala may waxanteeg ay waxu ñaaw si ñoom kon ñu xeeba ñu xeeb man la ñuy xeeb man ñoom du ma seen morom si dara tey ji man seen grand frère la tey am na ñoo xam du ma ko siqa ñoom si làmb rek laay wax ak ñoom àdduna du yàgg ba ma dépassé Siteu àdduna yàgg ba ma nangu ñoom it ñuy dépassé Balla Gaye damay wax ak ñoom si bopp rek ñu yem quoi te xam ne affaire yi piano la yàgg Siteu ak Balla Gaye ñooy def si digg géew te su arbitre sifflé ñu xam ne tey jii lañ yoroon lañ yor ba léegi day daw amul arrêt day daw rek moo nar a raw démb des le 28 non signature Balla Gaye amul lu muy waxanteeg Siteu moom ñëpp xam nañ ni satala bee la ak robinet rek bi tàmbali na roos sot day tuuti ko day dem rek mais avance bi ngeen nar a wax Aziz Ndiaye mu delloo ko seen vocal boobu fu ngeen ko teg seen vocal boobu fu ngeen ko teg Lamine naan ko ay booy yarawul damay wax Aziz mu delloo avance rek yow ma da ngay wax si waxi làmb la yow Seck da ngay wax ba si digg ba ngay boole fekk ay comédiens yu des ni audio nga ma kuy comédien audio bi loolu baat Balla Gaye audio bi ñëpp dégg jarayo dégg nga ko man dégg naa audio Balla Gaye Babacar dégg maanaam moom la wala du moom daal man daal si loolu laa audio boobu yéen la wala du yéen ñu ci ay leeral man dégguma ay audio waaye te xam naa ne loolu du Balla Gaye Balla Gaye du audio sax xanaa ma Balla Gaye c'est rare nit si audio Balla Gaye soo ko bëggee jot téléphone dama ñun ñii sax du audio teg bay audio teg ay mais naan am na wax yoo xam ne Siteu daf ko wax à distance la ko wax duñ ci ñëwaat sax mais dañuy ragal xam nga démb face to face Zarko Sa Thiès ni mu tàngee ak ñun liñ xam ci Balla Gaye ak xalaat yi ne ci moom buñ jàkkaarloo bu Siteu bu waxaatee baat yooyu est-ce que mënul andi guerre foofu li Siteu wax États-Unis bu ko waxee Balla Gaye la 28 jàkkaarloo su ko waxee le 22 si géew le 20 si géew su arbitre di waaj a sifflé na ko wax loolu su boobaa lay neex bu ko waxee le 28 nag le 28 nag baa nga bu ko waxati loolu magum loole waaw mais tamit li magum loole man de bëgg naa nee naa la naar chaque jour man ci làmb laay wax am na détails yoo xam du ma si dugg yooyu c'est des détails loolu entre ñoom ñooñu la man du ma si dugg man ci làmb nga may laaj ak li ma bëgg Balla Gaye def ko ak li ma bëgg Sa Thiès mais wax dégg naa métti na Balla Gaye mais yow la gën a métti de kan yow wax dëgg naa métti yow ay waxi dof dafa may métti moom ci wax waxi dof macha allah daf ko offensé nag daf ko offensé kontaan na si yow maa la gën a kontaan di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan le 20 le 19 le 22 combat yi ci am yëpp suñu borom defal ñu ndam maa ngi ñaanal géejawaay mbëri am combat yëpp suñu borom defal leen ndam maa ngi koy jiitee si Sa Thiès Youssou Ndour bi ak bébé Ama nga xam ñoom ñoo jiitu dimanche maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam di ñaanal bébé guy gi tamit ndam di ko ñaanal ñaabu ndaw su ko ama neex maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal tey jii caatu daaw la Fall maa ngi koy ñaanal ndamu seddu guy si kaw kii nu mu Moussa Ndoye di ko ñaanal Balla Gaye combat bi mu dënmal suñu borom defal ko ndam di ko ñaanal bébé Garga maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal yéen bu diis tamit maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal Pata Fall ñoom ñëpp bébé Ama ñoom ñëpp rek su ma limee damay juum maa ngi ñaan képp ku nekk biir Géejawaay rek rawatina école de lutte Balla Gaye rek sa combat yàlla na suñu borom defal suuf la may la ndam. am na solo fekkee wax naa fi leneen daam lu ma fàtte faaw ñu wax dem gis ñu Fils de Balla ci ñaar woo leen bëgg dem leen këram ngeen laaj wala veer yi nangul la bañoon tar ko indi ko fa dem leen këram ngeen laaj ko moom moo xam tax ñëw wax dëgg yàlla moom moo xam tax ñëw ndax ba muy dem bee baax xaw ma lu ko dal ni mel ak Sa Thiès non nuñ mënti mel di yàqu ñoom ñaar li may wax rek timis ak gée ay xarit ay waale mais démb tax ñëwul ndax man xaw ma ko dëgg yàlla ndax woowu ma ko laaju ma da ngeen dem jël ko macha allah ko am na ko leer jógee fa lañ jëm mais garab am CFA bi doo ko jàllale naanu may garab non mais xam nga ñu dina xaw ma kenn ku ci fi tàggoo garabu am macha allah